سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله العظيم لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله kon bu ko defee rek dañuy jox Serigne Cheikh mu dugg ci waxtaan الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk képp koo xam ne nii rek yaa ngi déglu Alboucheyfi TV nga xam ne ni ki nekk ci bopp bi di Abdourahmane Kunta tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di leen di jaar ñuy am mbégte ak kontante ci dox gi nga xam ne nii tey doxantu na ko ba ñëw agsi fii ci kër gi ñëw agsi ci kër maamam sëriñ Bounama Kunta fekk fi ay njabootam ki nekk ci bopp ba di Pape Abdoulahi Kunta ñu gën koo xam ci Pape Kunta rakam Mohamed Kunta am ñu naan ko ma àndaw ndax ba mu nekkee ca daara julu bi ñaari Mohamed fa nekkoon Mohamed Sidé ak Mohamed Bouna moom ñu naan ko Mohamed mu ndaw gaañu yaakamte bi naan ko ma ndaw kooku moo topp ci Abdoulahi Kunta muy Mohamed ñu tuddee ko Mohamed al Fadal ak sëñ Sidou Kunta nga xam ne ñu ko tuddee suñu baay Sidou Khoya Kunta waaye ak seen rakk bi nga xam ne ni moom la Abdourahmane ñëw ci kër gi tey di ko laaj nga xam ne ni moom mooy responsable moral daairatu Fuyadatu Rabbani ak Nasruddin daanaka rek mën naa wax ne may responsable mboolem daayira yi wër gox bi nekk fii ci biir Kaffrine mu ñëw fii nag tey tàllal ñu micro di waxtaan ak ñun di leen di sant bu baax di leen di gërëm di wax rek ni Pape Abdourahmane mbir mu nekk dafay am borom ndax yàlla dafa dogal ñu créer ay famille yoo xam ne ni yàlla def na ñu góorgóorlu dox ba teg kuréel bu ñuy wax Silatu Rahim nga xam ne ni képp ku bokk kër Abdourahmane bu Seyf ren nga xam ne lañ ko commencé at mu jot di bëgg ñuy daje ci ndànk di ko màggal xeet bi di fa daje ren lañ ko njëkk a def amaana bu amoon teleem bii nii wala bu amoon chaîne bii lu jiitu loolu mun na am mu tuddee ko neneen waaye yàlla def ñi créé loolu rek fan yi néew lii ñëw mu tuddee ko Alboucheyfi TV moom su ma yeboone mbir mi moom mooy borom mbir mi ndax bu amee seen tuddee ko Alboucheyfi TV te ñun ñuy màggal Abdourahmane Alboucheyfi moom mu tudd Abdourahmane yor télé bi ñuy wax Alboucheyfi kon moom mooy Abdourahmane Alboucheyfi kon nag ku màggal maamam war nga koy delloo njukkal moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci xalaatam ndax góorgóorlu nag mooy tax a doon góor ndax nag mi ngi góorgóorlu ci wàllu bii ndax dañoo nekk jamono joo xam ne nii médiation mooy tax foo bëgg a àgg nga àgg fa te mu ngi ko commencé woon depuis ci rajo FM Kaffrine di ci góorgóorlu di lancer tarixa bi di def képp lay kattanam di def ay live képp ku am gàmmoo ak fu gàmmoo mën a gàmmoo ci xeet wi góorgóorlu na ba dugal ko fépp bu demee ba walaata dem ba Mauritanie ba Mali mi ngi def képp lay kattanam di yaatal kër gi kon Abdourahmane ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi kontaan nañ trop di wax rek ni
man mii di wax nag man la yàlla dogal ñi créé fi daayira en 1997 tabarakallahu ñu teg ci at yi néew dem Louga sos fa daayira sopp nabi ci ëtt sëñ Bachir dem jogo sos fa daayira mutahabbina fillah dem sanc Ali sos fa daayira ansaaru diin ñu dem Sikilo sos fa daayira sopp sëñ Bachir Kunta waaye ñu dem tamit ñangeen fekk fa daayira sopp Cheikh Abdul Qadir Jeylaan fii Kaffrine daayira bu mag bi njëkk a sos nga xam ne boobu góor gi mi ngi dund ñu ngi ko tuddee woon Nasru Diin nga xam ne boobu Jibi Taraware moo nekkoon président bi sun bàyyi Baba Taraware nekkoon responsable représentant bi fii ci représentant xalifa nekkoon ko fii ci jamono yooyu tabarakallahu ñu koy doxal ay doom di ko doxal kon Albucheyri TV tabarakallahu Abdourahmane ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci doxantu bi nga doxantu ba ñëw ci ëtt bii sa ëtt maam ñëw ci sa wayjur taalal ko sa micro man maa doon wax ci koor gi ne bi ngay lancé guddi jéeli boobu amaguloo sax scène bi ma ne la dëgg-dëgg jàmbaar nga ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla may la nga am télévision yàlla indi lii waaye lii ñu ngi ciy sant yàlla ndax man lam yashkur qalil laa yashkuru kasiran man lam yashkuru naas laa yashkurullah pour sant lu tuuti doo sant lu bëri pour sant nit doo sant yàlla waaye nag sa chaîne bii ñu ngi ciy sant yàlla di dellu sant yàlla di dellu di sant yàlla di ñaan yàlla yal na ko yàlla def télé boo xam dañ naan télé Albucheyri TV Kaffrine nangam ak nangam yomb na yàlla ndax li xalaatuñ ko woon te ñëw na leneen li indi lii nag mun naa indi leneen sa barki maam insha allahu taala aleykum wa rahmatullahi wa barakatu